Babacar moom boo ko yaakaaree rek tabarkalla ci wali yi mën a jëfandiku ci la bokk di ko bàyyi xel rek maa ngi koy nettali gàmm gu nar a ñëw bu ma ko gisee lu mu ca def rek ba xam gàmm ga lu mu ca wax waaw ba ci gàmm gi maa ngi leen koy nettali ca Dakar mel ni damay waaj pour ñëw waaye li ma ci jaaxal solu ma jàllaab maa ngi sol costume bu weex mu ngi sol moom itam jàllaab bu weex waaye lu ma ñetti téeméeri kilifaa ngi toog ñépp sol jubba bu weex mu ne ma balaa ngaa dem nga ñëw waxtaanal ñu mu commencé waxtaan wi rek dal di jóg ma xam ni ci gàmmu gi lay wax loolu mooy li ci nekk tabarkal la parce que dara réeru ko dama ko ñaanoon nag ni ko lu nar a yàqu sa gannaaw yóbbaale ko te sàmmal nu ko foofu mu gën mu nangu ko itam moo tax bi ñu ko dencee ba noppi tama jeneer beneen bàmmeel ci wetam ma ni mbaa du dafa am ku koy topp ci semaine bi gannaaw gi ma fàttaliku ni affaire boobu la mag ñi dañ daan am ñaari bàmmeel pour seen bopp ak bàmmeel pour seeni secret seeni kayit duñ ko bëgg a bàyyi ci biti ñu faye ko moo tax